yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sàkku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. tontonte yeeg wax yeeg yëpp yoonu murid kenn xamewu leen woon loolu kenn xamewu leen woon wax yu bari yoonu ci jëf lañ leen daan nawee te fuñ àgg itam jëf moo ñu fa àggale waaye yaakaar naa booy xool njëbooru Sëñ Tuubaa gi sax ñi ci suñ boon defaloon fasaaxa ñu néew la kon yoon wi ay wax tëyewu ko te saa suñ gënee ŋàññi yoon yi gën a ŋàññi Sëriñ Tuubaa seen positif di gën a yokk nit ñi seen positif Sëriñ Tuubaa ak seen doogu ci moom màggal gi weesu wane na ko kenn mënu leen tàyyal ci mbirum Sëriñ Tuubaa moo tax jërul sax sonn jërul xalaat ndax lu dox lu ëpp téeméeri at fu ne jaar na fa fu ne jaar lañ ko fa pexe yu ne def nañ ko waaye saa suñ xëyee mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yokk loolu ajuwu ci nit ñun ñi fi ne ñëpp di taalibe Sëriñ Tuubaa buñ fi bàyyikondoo woon tey ñëpp de jógandoo fi dem àjjana it ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko moo ñu ko dig moo ko digga te ci lam ñu doom laa ko digg buñ ko defoon ne dara du sikki ci yoon bi ña Sëriñ Tuubaa di indi ñooy dàq fuuf ñi ko indi ñi fi ne woon loolu kon mbirum sëñ bi la duñ ñoon waaye sëñ bi la kon loolu na ko ñëpp gën a bàyyi xel gën a góorgóorlu ci yitte yi ak positif yi te xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci mujjug sëriñ bi fekk ne sëriñ bi ci njaarim bi mu agsee fekk sëriñ bi di wax ak nit bi mu agsee di wax sëriñ bi ne cal di wax ak kooka ba sëriñ bi jeexal na ko Ibra Fall loo doon wax noonu mu ne ko Mbàkke di dama amul jaaxle li ma doon laaj mooy ndax deseeti nañ fi dara ndax xéewal yi dafa bari bopp mu ne ko ndax deseeti nañ fi dara sëriñ bi ne ko Ibra Fall la ma waxante woon yow ci Mbàkke Kajoor sama mbir pay gépp ëllëg lay jëm lu ngeen seen ci àdduna rek li ndab luñ duy ba mu fees la liy tuuroo ci ndab li moom ngeen di seen ci àdduna kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa Cheikh Issa Diène mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko man kat Mbàkke damaa jaaxle ndax lislaam li mu wax ci ñaqu alali gor li ci lislaam wax diis na diisaay goo xam daal na sama bopp di jaaxal na ma kon ñii nga ñu boolee ñu topp ñu ngir sa jëmm jaaxal na ma ba teel na ma nelaw ma doon laaj nag ba xam ñooña nu ñuy def ak ñoom te am na ñoo xam ne kat àgg nañ ci di ñuy wax ne azhabtum yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sàkku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.